génn fi yow génn fi lala déglu ma lala xam nga lala ma rek waaw léegi ne sama bagage ma ne fayoo location am ñibbi fayoo location am na ay coronavirus am na yow mu fay location da ngay génne laa wa amul négociation da ngay génne sama kër waaleykum salaam alhamdulilah kii day génne sama kër kii fayoo location nee naa du génne sama kër day génne sama kër te mooy la fayul la fayul location wax location ngi yow ne moo tax ngay jënd bagage waaw yow xanaa yow lu xew xamoo lu xew waaw corona bi kenn liggéeyutul kenn jaayatul dara doxatul dëkk bi ma ñibbi dëkkam naa xam fu mu nekk ah naa xam fu mu nekk kii nan lay mën a jaaree dem rek moo war nga dem kër Macky Sall kan Macky Sall mënul dem foofu bàyyi kii mu tëdd fii kii tëddoo fii ma ne kii tëddoo fii Macky Sall dina ko lijjante Macky Sall nga jibe ana Macky Sall moom sama kër ana Macky Sall moom sama kër lan la xew ah lan la man nga du fay location nga dëkk lan ma mu génne sama kër lan nga koy génne heure bi kan mooy génne locataire waaw mais sama kër maa ko moom waaw boo moomee sa kër nag heure bi nga koy génne dama koy génne ak corona bi fu mu toll nii ak corona bi fu mu toll nii sinon suñu woo police yow lay jàpp de yow da nga raw de boy may fonton la suñu woo police yow lay jàpp xam nga loolu man kay duma dara bu woo police nga woo Marième Faye Sall bu woo police woo Marième Faye Sall woo sama kër maa ko tabax ma ne day génn bul génn ma ne da nga may agressé